billahi min ashaytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallim. mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaare di leen baalu xaq ñëwaat seen émission bii di sàmm say farata, ndax jullit bu nekk kat war naa góorgóorlu ba xam say farata. kon yéen ñi bàyyi xel ci internet bii di Sénégal Web ñu leen nuyu baax di leen ziyaare. mais nag émission bi jàll dafa amoon gàllankoor moo taxoon jàllewuñ ko woon waaye ñu ngi koy jéggalu baax di ko tuub. tomb bi ñu waxtaanee bii jàll ci wàllum julli la jëmoon, kon tey ci lañ jëm rek fas yéene cee fàttalante. alquran moo ne wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. da leen fàttalante ndax fàttalante day jëriñ aji gëm. dañu fàttalante rek waaye nekkul ne sax ñun dañoo xam bay jàngale. suñu waxtaanu tey ñu ngi koy jëmale ci wàllum julli, ndax bi jàll ci doon waxtaan waaye dafa mu jut kii sotti. mu nekk loo xam ne suñu borom da ko wax ci alquran jàngale ko mu leer nañ, xadis tamit leeral ko. kon julli moom mat naa fonk bu baax a baax a baax. bu dee alquran ku dem ci alquran danga fekk inna salata tanha anil fahshai wal munkar. waaw julli moom da tey nit def lu ko nag lu nu sib. kon nit kuy julli ko rek julli gi war naa def ci yow effet, war naa def ci yow ay jeexit ku la gis xam ne yow mi ab julli kan nga. waaw rawatina nag ñu bëree bëri nag dañ dañoo fonkul lu jëm ci wàllum julli. moo tax ñi yëpp sëñ bi rek sëriñ bi mën nañ ko jaareel foofu. képp ku ne am murid nga ab julli moom képp ku ne ashhadu an la ilaha illallah waruñ ko def. rawatina ko askanoon Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa moom la ko julli jarloon ku li ay jaar-jaaram ku ko nettalee rek wala nga xam dara ci sëñ bi jàngi téeréem rek ba dégg ko da nga xam. waaye jamono ji wax ji daa bëri lool ku nekk naan sëñ bi waaye nangu ñoo jàng am mbindam. saa yi dangay génn sax ci mbedd mi gis kenn di waxtaan dara ci Sëriñ Tuubaa waaye kenn dangay boo liiree téere sëñ bi rek li Sëriñ Tuubaa di jàngale ak la muy wax daa wute lool. kon jamono ji réer gi bëri na. te mu mel ne nit ñi dañuy jàng ci ñoo xam ne duñu ay jàngalekat, waxtaankat yi mbedd yi leen bëgg sukkandiku te ñoom li ñuy wax li ci ëpp ñoom seen bakkan rek waaye waxuwuñ xam-xam. ndax man ta'allama bilaa mu'allimin muhaqqiqin fa innahu dhu wahmi. Suñu tubaab nee na képp ku jàngee ci koo xam ne nekkul ko xam gu wér ne ne dawaa juum. am na fu mu waxee sax ba ne fa xumrun dhu kara. kon lu mat a bàyyi xel la. kon lu jëm ci wàllum julli la doon waxtaane. julli nekk loo xam ne ñu baree bari dañ koo sàggane. ñu baree bari fonk ñu julli ndax ay ko xam danaan sëñ bee may jullil, ñii naan julli gi moom ko xam day liggéey day bu wàcc daal def li ñu naan engrais julli yëpp da koy boole julli daal ko julleendoo. te julli ci waxtu wa nga ko war a def falaa takun mu'akhkhira salaati an waqtiha bi ghayri huduriyaati. julli moom ci waxtu wa rek bu amul ngànt. Sëñ Tuubaa ne bi la laajeen ki gën a màgg bàkkaar ki ëpp bàkkaar ci nit ñi mooy wan mi azima dhanbi lil mu'akhkhiri hatta tafuutahu bila udrin duri. ki ëpp bàkkaar ki gën a màggale bàkkaar mooy ki nga xam ne julli day jot mu yeexa ko ba waxtu wa raw ko mooy hatta tafuutahu ci amul benn ngànt mooy bila udrin duri. amul benn ngànt bu ma teg loo xam ne li mooy ngàntam. Sëñ Tuubaa jàngale ci téeram ne waalam bi anna salawaatil xamsa faridatun qat'an wuxida labsa bi dhikri wa sunnati wal ijma'i wa man yakun minha ala imtina'i jahdan la fa huwa kal murtaddi fil hukmi yustataabu jimal addi. julli juróom daal dafa nekk farata joo xam ne farata ju dogu la xam ne suñu borom subhanahu wa ta'ala da cee dogu. ndax xadis tudd na ko borom xam-xam yëpp maa si dëppoo ci alxuraan da tudd na ko ndax ay bi ma jàng sànq ku dem ci alxuraan dañ ci fekk inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutan. danga ci fekk tamit yaa ayyuhal laziina aamanu izaa qumtum ila salaati. waaw ku jëm comme yéen ñi xam gëm ngeen yàlla bu fekkee da ngeen jug jëm ci julli faghsilu wujuuhakum ba mu àgg. kon li ma wax kon ay tegtal weer nañ laaj am xam ne lu may wax lu ne moom ku dem ci alxuraan da nga ci fekk. waaye borom xam-xam yëpp maa si dëppoo julli ne dafa nekk loo xam ne mënut a ñàkk ci julli doomu aadama. xam ne nit ki daal
lim séq suñu borom ci bis bi moom mooy julli rek nga xam ne bis bi li muy rëy rëy yàlla julli képp la séq yow ndax julli juróom fukki julli la woon waaye buñ ko wàññee ba muy juróomi julli ku nekk war ngaa fonk waxtu julli nag ndax julli bu ne laa tisbaar ñeent rakkaa la takkusaan noonu gee noonu waaye julli timis képp ak julli suba timis moo nekk ñetti rakka suba nekk ñaari rakka loolu moom lu nit sàggan war naa fonk julli ko te julli suba mooy julli fajar ñu baree bari fonk ñu ko ci nit ñi xam ne buy jot dañuy fekk ñi nelaw am na ñoo xam sax dañuy nelaw ba ay 10 heures ñi koy julli am na ñoo xam sax duñ ko julli far waaye waxtu julli mu nekk loo xam ne lu ma def fonk la ndax képp koo xam ne xëy nga rek julli woo ci gàttal war ngaa julli suba julli woo suba léegi yow xalaatal ne diggante bi booy faatoo nag boo àggee suñu borom ca waxtu la nga war a matale moom ca bis ba defoo ci dara ca aynama takunu yudrikumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada waaw fu ngeen mën a nekk rek moom dee moom foo mën a nekk boo doon làqoot ci bu sax dana la fekk kon boo xëyee julli woo bu la dee nuyusee moom loo koy wax bu la ki yàlla di yebal ci nit ñi mooy malakul mawti léegi bu dikkee yow lan nga fa nar a wax rek man moom jaaxal nga àgg ci bàmmeel nga xam ne nit ki buñ ko suuree ci bàmmeel bañ ko naka doon suul bu doxee ay jéego yu tuuti rek la malaaka yi koy laaj ñëw tàmbali koo laaj léegi buñ la taajee ne nga xam ne waxtu wa jege pour nga ñëw foofa waxtu woowu julli woo ko ndaw kerse gu bari ca alxuraan nee laa taatikum illa baxtatan waaw dee moom ci mbettel képp tey dikk ndax nit ki moom mënut xëy di xam ne moom tay lay dee ndax gis nga fi ba tàyyi nga toog moom di waxtaan ak moom nga xëy suba ñu tàggale ko loolu sax dafa sori nga toog moom di waxtaan ak moom dem léegi dikk ñeen la faatu na loolu moom ñort naa nit ñi ñaa ngi koy gis nit ñi ngi koy gis ca Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nit ñu bëree bëri mooy suñu yaakaar mooy suñu wasila moom téere bu mu bind bu ne rek dana ci wax xusnal xitaam kon ngir rek mooy di ñaan mujj gu rafet xusnal xitaam mooy mujj gu rafet daana ko ñaan kon moom naagu wutoon bu dee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom demoon na ba suñu borom jéggal ko ay bàkkaaram yépp ba ne ko inna fatahna laka fathan mubina li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara ba mu àgg ci tiwul Yonent bi nga xam ne julli moom mënoo fay kenn sax naan ko julli man yaa ko mën a defal sa bopp woor noonu kon julli fardul ayni la waaw bu dee fardu kifaaya moom lu ne ànd ak mbooloo ànd ak ay nit ngeen romb mbooloo bu kenn ko ne yóbbaale na ñëpp bu kenn ki ne asalaamaaleykum moom yóbbaale na ñëpp kon julli daal lu ma a fonk la loo xam ne ëllëg yow na xiyaam moom la yàlla di njëkk seet su baaxee lépp baax su bonee lépp bon ndax julli nit ki fi mu toll ba kenn du amati ci moom yaakaar sax yàlla suñu borom du bàyyi ba tey day julli bu turoon ci ab lal ban kii moom dee képp a ci des moom léegi ak ruumam daal di dem barsàq ba tey moom julli du ko wàcc ndax moo tax sax dañoo jàngale ki nga xam ne dafa toll ci melo woowu na muy jullee kon waaye nag bunt bi moom sax dañu teg ne ku ne war naa xam lu masala yi ba bu ko loolu dikkalee man koo xam ndax amul kenn kun musal ci tawat jooju mooy laysa ahadun maasuman kon nekk na loo xam ne lu mat a jàng la bi ci njëkk juróom-ñaar la nag waaye juróom-ñaari ñeent yi nag dafa nekk lu war ñett yi des dañ ko sopp bi ci njëkk mooy soo mënee taxaw jonn yow aji feebar ji soo mënee taxaw comme ni taxawee julli nga taxawee noonu soo ko munul nga taxaw daal di wéeru soo munul taxaw wéeru nga toog jonn comme ni nga mën a toogee soo ko munul nga toog soo ko wéeru bu yooyu amul nag tëdd képp fa des te tëdd moom képp koy def ko am tëdd rek nga mën moom ci feebar man ñi amal ci yow yaakaar du bari tëdd gi nag am na nu ko jàngalee soo mënee tëdd rek ndajoor moo gën nag soo ko mun nag
même tëdd gi moom melo yëpp julli yorom ndajoor da caa gën rek waaye boo jullee jaaxaan jaag càmmoñ ba lépp baax na kon nag comme que loolu la moo am kon julli ba tey mat naa fonk nga xam la ca aju xam farata yi xam sunna yi xam liy yàqu julli ndax day ko am day julli ba mu yàgg mu jum ci julli gi du naan day julliwaat fekk loolu lépp ñàkk jàng la rek waaye boo jàngee da nga xam na ngay defar julli kon nit ki war naa xam farata yi sunna yi julli ba lu mu def di julli lu mu def rek mën ko lijjanti farata yi julli nag bi ci njëkk na moom mooy yéene moom farata julli la bokk yéene xiraanuwaa la daa takbirati ihraam bi moo kabaar bi dañuy lëkkaloo kabaar bi mooy nga naan allahu ba ci akbar ji alif googu ba ca raaga ca akbar ga soo mën a dugal foofu yéene ji moom boogu mul am na ci borom xam-xam yi ñu ne bala ngaa liqaam nga def ko waaye boo liqaamee pare rek dañuy sart nag soo liqaamee pare nga yéene foofu waaye boo liqaamee pare dañuy sart nag kon nga daal di kabar bu liqaam pare di xoole ndax dafa war a sës ci julli bu dee ci li mu njëkk wax nag yoon yéene kon lu am solo la ci julli ndax jëf yëpp nag ci yéene la aju lépp lu nit ki def ci yéene ko rek julli ko du baax jëf ji du baax lépp lu nit ki def ci jëf ko yéene ko rek jëf jooju du baax ndax innamal a'maalu binniyaati wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa kon yéene jooju maa wax lu ci am solo la ak kabaar bi mooy allahu akbar waaw ka allahu akbar bu dee farata la ak taxawaay bi nga taxaw di ko wax ak jàng fatiha muy lu am solo ci julli loo xam ne mënut a ñàkk ak taxaw nga taxaw di jàng fatiha ak rukon ak siggi ci rukon sujjóot siggi sujjóot yéene sa imam ak attumaanina mooy dal ci julli gi dal waaye dal googu noonu ñu bëree bëri day mel ne buy julli rek day mel ne ginnaaw bi for julli gi day gaaw lool ca du dal dañuy mel ne kuy for dañuy sëgg duñ jot a siggi sax ndax xanaa dégguma la siggi su julli farata la siggi maam rek julli daal moom nit ki war naa xam bu baax la ci aju ndax dañu si ko am day julli waaye farata yaak sunna yi du ci xam dara bu julli gi yàqu sax du ko mën a defar am na benn waay bi ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax man isa salatul maktubaat wa sumtu ramadana wa ahlaltul xalaala wa xaramtul xarama wa lam azid ala dhalika shay'an adxulul jannata mu ne ko naam waaw xaala naam waaye dana ko ndax man su ma julli yàlla farataal ci man woor weeri koor li nga xam ne danga doon nga ko ci ma def ko li araam ma bàyyi ko ca loolu yu ma ci dara ndax dinaa dugg aljanna yooyu yonent bi ne ko naam waaw ba tey yii yëpp moom li tax nit ki mën koo xam nag dem jàngi moo ci mën a musal nit ki ku am sa doom nga góor ba nga xam diineem ndax kat ku jàngul sa doom ëllëg yow xam na nga ko lay ak moom de ku jàngul diine ndax ñu yéen sax la ba ci ki nekk ci biir kër di mbindaan sax ab sàmm la ci kii kër gi ëllëg lam doon liggéeyal patron sax danañ ko laaj moo xam lu mu ko mën a yor moo xam bitig baleer ñu jox ko muy jaay lu mu mën a doon kon jàng dafa baax bu baax day ko am day julli waaye faatiha bu baax sax du ko mën a tari ndax faatiha mënut a ñàkk ci julli faatiha bu baax du ko mën a tari kon ca faatiha mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin lii daal mooy fatiha nga xam ne day ko fatiha bu jub ko doo mën a tari ci julli lii lépp ñàkk a jàng moo koy waral ci am njàng te lañu rawantee waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira adduna daal li ñu ci rawante nekkul ci xam-xam ak diine waaw wa bihimaa yafdulu man qad fudila laa binti saabi bi ummin wa abi waaye nekkul ne moom ay askan ci lañu gëne ndax alquran sax ëllëg wax na ko fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun loolu te wala yatasaaluun du la laaj askan moo bokk yooyu moom li la laaj mooy sa diine fan nga bokkoon loolu nag li la ci mën a musal nga dem jàngi alquran su mënta mokk nga xam ci loo xam ne ëllëg da nga mën a toog nafar ak lu mu gàtt kat soo xëyee ak donte benn isib sax wala aw saar ci alxuraan nga mën koo jàng ndax Sëñ Tuubaa wax na ne daanaka wax lu mu gàtt kat nit bu xëyee war naa góor ba ñett isim mu jàng ko
ne tuskare sax gën maam xëy su moom jàngoo alxuraan lu ko doon musiba amul ak donte benn saar sax nga góor man ko oto bu xëyee nga jàng ko alxuraan ne faqra'u maa tayassara mina alxuraan jàngal lu mu jàppale ci yow rek amul dama amul jot amul lii lu mu jàppale ci yow rek dama toog temps boo xam ne defoo dara war nga mën a jàng lu mu néew loo xam ne danga ko mën a barkeel ci alxuraan kon fii tey daal nit ñi nañ dem jàngi seen diine koo xamul te bu kenn réer laaj diine mais est-ce que xam day nekk mag gone dem jàng nit ko jiite mu naan yow yaakaar yow dama ko fenn naan da nga jiite ay mag moom dëgg yàlla dalaa gën a xam ndax imam sax bu ñu koy tànn teewul daal nañ ko ci mag ci ki xam rek gën a ragal yàlla toujours ci kaw la ñuy tànn imam pour muy jiite kon ca ëllëg kat nekkul amut naan ay man mag laa kii xale la kon nit ki war naa dem jàngi bu baax a baax te ñuy jàngale alxuraan tamit ñi leen di jàppale di leen dimbali waaw ndax kon ñoom ñooy ay sëriñ islam ñoo fi wuti yoon def al xulamaa warasatul anbiyaa waaw xayrukum man ta'allama al-qur'aan wa 'allama kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yoo xam ne émission bi dañ ko bàyyi xel bu baax te topp di fi am ndax diine képp ci lañ koy teg tooguñu fi ngir di ba gaar wàlle kenn wala di wax lu naqari diw waaye waxuñu tamit lu neex diw ñu yàlla képp bañu tax di wax waaye du dara asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu